sëñ Ndiaye ñu ngi lay nuyu si turu Dak Médina. maa ngi leen di fay. waaw di la wax ne tey dañu ñëw fii pour remercier la dañu ñëw aussi pour sargal la par rapport ak suñu relation bi ñu am ak yow ak bi nga am ak Dak Médina. donc ren la yàlla dogal tey ñu def ko moo tax Dak Médina ñoo seet si la tey pour sargal la pour wax la merci pour wax la jërëjëf aussi. merci beaucoup. c'est au nom de Dak Médina. merci beaucoup vraiment Dak Médina maa ngi leen di remercier di leen di souhaiter d'ailleurs tout d'abord une très bonne année 2023 fi ngeen bëgg seen médium bi egg fa yàlla na leen fa yàlla yóbbu leen sax fu sut seen jot parce que vraiment gis nañu am ngeen njëriñ ci commune bi dañuy wax sax commune bi dañu naan am ngeen njëriñ ci Dakar yëpp Dak Médina peut-être waa Médina yaakaar nañu ñoo ko moom mais je pense que léegi waa Dakar yëpp ko moom vraiment vous êtes une fierté pour nous on a suivi un peu seen démarrage ba fi ngeen toll nii ba ngeen def seen cérémonie keroog invité ñu donc pour ñun loolu marque de reconnaissance te nit nag wax dëgg yàlla ku ko yëg rek mu yëg la soo leen gisee ñu bàyyi suñu lépp xat-xat yi ñu nekkoon ñëw daw marqué suñu présence c'est parce que ñun saa yu ñu leen soxlee gis leen donc c'est tout à fait normal que boo leen organiser lu mel noonu ñu ñëw marqué suñu présence surtout que nag ngeen am njëriñ ci gox bi ci Dakar donc vraiment di leen encourager di leen féliciter di leen remercier aussi vraiment comme ni mu ko waxee ci marque de reconnaissance bi ça nous va droit au cœur parce que comme ni ko olof yi di faral di waxee rek waaw góor moom day yokk ngóor donc vraiment vous nous incitez à mieux faire à être à vos côtés en tout cas ñu leen assurer ni que Dak Médina fu ñu soxlaa dinañ nekk à vos côtés mais ñun tamit événement bu ñu am war ko kii dinañ leen woo pour que ngeen teewee ko fekkee ko parce que xam nañu boo leen ko fekkee incha allah y aura une très large division en tout cas je vous félicite et vous encourage c'est une équipe très soudée te ñu ñaan yàlla vraiment cohésion boobu yàlla yokk ko ba ngeen atteindre seen i objectifs loolu daal la ñu mën a souhaiter ci 2023 bi sur le plan professionnel mais aussi sur le plan personnel ku ci nekk vraiment la santé et beaucoup d'harmonie dans vos familles respectives